internet yi nga xam ne yéenay seetaan NDC TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm yow mi di seetaan suñu vidéo bu fekkee abonné go ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi activer cloche de notification bi ndax vidéo bu dugal nga mën koo gaaw jot. mbokk yi Mansour Diop nekk journaliste fële ca groupe des médias waaye tamit Sen TV Sig FM muy def liggéey bu am solo moom Mansour Diop mi nag doomam nag dañ koy tudd ci mbir moo xam ni daal dafa dem ci wàllum faat doomu aadama. ginnaaw loolu nag moom Mansour Diop mi daal dina ci àddu muy kàddu yi dawa yaram yoo xam ne daal wax dëgg nag ni mu ca waxee ni doom la ci mën a waxee ndax doomam lañ tudd ci mbir yi ca doom moom nu mu mën a melit doom dong lay mën a doon ci olof day wax maanaam ku sañoon sa doom moo lay gën comme ni mu ko waxee nii def na ci moom lu nekk waaye xëy na bonul sax lii tamit xëy na mën na nekk njuumte ci moom ndax tey ji bu yàlla dogalee mu génn ci situation yi doomam lay doon même bu gisantee moom bu gisewul léegi moom ak lu mënte xew it doomam dong lay doon waaw. kon nag Mansour Diop ni nga xamante ni waxee ne ko nii daal wax dëgg daw na yaram lool mbokk yi kàddu yi Mansour Diop yi daal leen di jox ngeen déglu ko ñëwaat am na nag benn mbokk bu ci def benn jàngat bu am solo moom lañ leen di jox ngeen déglu ko incha allah. bu la yàlla defalee sutura defal la teraanga nga sos kër sos njaboot yàlla may la fukki doom ci biir doom yooyu mu la may ñëpp nekk ci sa waaw ku nekk di jàng ngay def ci moom yar bi sa bàyyi defoon ci moom yàlla génne ci kenn ku la tër lu mat fukki at nga joytu ko képp koo am kenn kooku la tër bu defee njombeem bu fekkee delloo woo ko ci nattu yi yàlla di nattoo ab jaamam ma xam doo jullit doo gaaw assumé naa toutes mes responsabilités que xale bi def li bon et mon fils aîné waaye moom rek mu nekkul ci samay doom yi may contrôler comme ni ma sama papa jàngale woon yar ma def ci moom yar boobu malheureusement damay nangu ne sama doom la mais ma boole ko ci nattu yi nga xam ne moom la ma yàlla nattoo ba mu ñimee def man bàyyi ma lu mu ñëwut a def ba muy dem foo xam ne rakam du fa dem amul kenn ku fay dem samay doom kon damay jàpp ne nattu la lu ma yàlla teg ma continue nag di demander la justice que chacun assume ses responsabilités il a 22 ans que justice fait son travail ma continue aussi di prôner toujours que faw ñu delloo si waat Sénégal peine de mort man gënuma kenn sama doom gënul kenn bay def naka si dul noonu te dara da ko ci fekk maa ngi demandé justice def liggéeyam maa ngi demandé ñu delloo si waat peine de mort mais maa ngi demandé itam ni nañ ma baal ñëpp itam baal naa ñëpp parce que tax ma baal naa ñëpp mooy Mansour day liggéey wàcc dem fi dem toog uuf ay njabootam nekk dans de très bonnes conditions alhamdulilah waaye nag doom ju fàqee koo ci man itam man may bàyyam waaye doom joo xam ni dëkkul ak yow nekkul ak yow te def nga lépp pour moom loolu ndax man moom bu optee leneen nag askan la ko nangu naa merewuma kenn nag bu ma ci waay tudde merewuma kenn waaye dama ko sant yàlla ndax gënuma waa Sénégal lu tax fuñ ma tudde ñëpp xam ma liggéeyul ma waa Sénégal liggéeyul ma yàlla lu tax fu ma ñëpp xamee su ma amee benn doom bu mel noonu dama koy dugal ci dàmbak nattu yàlla ndax innama amwaalukum wa awlaadukum fitna man nangu ko te sant ko yàlla bu baax di demander justice def liggéeyam. salaamaaleykum mbokk yi seetaan Sen TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen jaajëfal bu baax di ñëw rek ci benn jàngat bu ndaw bu ñu bëgg a def ci li xewoon ci doomu Mansour Diop boobu di ko masaw bu baax di ko wax ni taxawaayam rafet na am na solo dëgg yàlla nekk na nit ku baax loolu lañ ko xamee nit ku jub am fulla ci boppam ku respecté ñëpp aussi ñu am nag jàngat bu ndaw buñ ciy def muy lenn lu nit ñi di wax muy sama doom daf ma të dafa dëgër bopp dafa nangam man jàpp naa ni doom warul mën a të way jur ci benn côté xale juddu ci sa kanam yaroo fa màggee fa tëla am na lu des ndax bu fekkente ni toll na ci l'âge de 5 ans 6 ans nga dugal ko école muy jàng mu xëy bàyyi jàng lu tax mu bàyyi jàng lu tax nga seetaan ko ba mu bàyyi jàng bëgg a dugg ci yeneen am yeneen àndandoo te nit jàpp naa ni doomam moo ko war a wutal ay xarit du da nga koy wërali xarit mais bu ànd ak nit koo xam ne bokkuñu jikko da nga ko war a génn ci loolu ba mu set wecc te doom nag bu jaree yóbbu fi ñuy redressé ku dëng jar na bu jaree yóbbu dagaa yóbbu na ci yoon moom def na lu mu mën mais jàpp naa ne bu jaree jënd jéng sax da nga war a jënd jéng limité li muy lekk ak li muy naan teg ko mbugal bu tar ba bu génnee day yàkkamtee génn ci mbugal boobu ba delluwaat fi nga bëgg xolu yërmande ci doom ak papa dama jàpp ni nit ki war na koo dindi bis bu bëggee jubbanti doomam parce que xol ba bu fa nekkee xolu yërmande bu fa nekkee lu metti li nga ko war a teg pour mu jub doo ko man bu jaree dóoral
bu jaree jàpp jénge limité lekkam. Bu añ ndékki jotee bu mu ndékki na naan kafe kese bu añ jotee tibbal ko bool boo xam ni yow ceeb bi ñu tay ngay tibb jox ko defal ko ci xorom mu lekk tuuti naan tuuti ndox toog bu reer jotee nga tibbal ko tuuti cere bu ci laaj ñeex naam naqari na mu lekk tuuti gis nga dina ci bëgg a génn mu tëkku na ci dund bu ci dundee lu tar loolu noonu bu ci génnee li nga bëgg lay def. bari na yu ñu war a jubbantee xale yu bëree mais nag bu fekkee da nga ko bëgg a teg ci méthode bu luxe pour dara bañ koo yéem yaa ngi ko commencé yàq tey boo ko jëndalee oto bu yam li bëtam di xool mooy oto bu gën a cher boobu nga daggal ko billet mu dem fenn xam ne luxe ba pare kooku day jàpp ne lu mu amul rek ci moom la. nañu sóoraale waat bu baax muy baatu doom ji dafa të sama doom mënulu ma ko dara. doom booy jur moo koy yar boo ko yareewul sa biir kër tamit bu génnee mbedd mi yar ko ñu ngi leen di jaajëfal bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mansour Diop de nattu dal na ko wax dëgg yàlla maanaam dañoo teg benn kii waxtaanam bu mu doon wax naa daa yàq oto jàmbur ma yóbbu ko police nee na ma ñëw mbooy di ko gàngam bi di ko karkaral di ko rawale nee na ma leen waay jox boo nangam def lu bon nee na génne jàpp borom na ko fay jàpp ko yóbbu police ñu tëj ko. am loolu ba mu koy nettali xam nga loolu daal da ko doon nettali lu yàgg léegi tey nag loolu lañ delloo si waat di ko tegaat noonu te it aussi mi ngi demandé waat peine de mort ñu delloo si ko parce que du yoon peine de mort mi ngi demandé ñu delloo si ko mi ngi demandé justice def liggéeyam maanaam mais man gis naa ci dégg naa ci waxam ji ci ñi ko doon témoigner mooy seen waa plateau ni ñu koy témoigner noonu man gis naa ne am na ci benn part ci façon doxalina ma xale bi. bu nee 15 ans la ko lañ ñi moom la ko yóbbu màkk pour mu aji. avant muy am 22 ans nii jëndal na ko oto bu yàgg oto xale bu am 22 ans nga jëndal ko oto avant kooku loolu yooyu moom du loolu mooy jubbante xale waaw ndax pour man dafa am benn étape boo xam ne man dama jàpp ne xëy na da ko doon neexal wala nangam sangam looloo ko lor donte nag nee na am na fukki doom juróom-ñeenti yëpp yàlla dogal na ñu ngi ci condition yi normal mu ngi leen di contrôler comme ni mu ko waree donc kon kooku moom xëy na yor na dëngu boppam waaye daal mi ngi noonu neexal xale. ak du condition yu normal nga koy teg mooy teemu dëng déedéet loolu bokkut ak dëng dara maanaam jàngat bi mooy condition xale bi bu dee condition yu normal rek koy tax mu dëng nga jëndal ko oto boobu kere nga ko jëndalee la ko noppee gis day daal di gis 8 gis leneen loolu nag mooy wax je man nag jàpp naa ni côté am na benn étape bu ko raw waaye daal moom nattu dal na ko mais assumé na ay responsabilités am ndax boo dégloo tës bu yàgg ba mu nettali sama doom di ko kii nga xam ne moom lañ tegaat loolu rek ci ngay xam ne vraiment moom ba mu jëlee responsabilité am du tey te nee na génn na ko këram nekkatul ak moom daal mi ngi noonu nattu dal na ko daal yal na ko yàlla sang dolli sutura ko waaye mais nattu dal na ko noonu la demee.